أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همازات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki talibé yi mbokk yi seetaan seen télévision Touba Mbella TV ak fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew noo ngi leen di jaajëfal di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziyaare noo ngi leen di balu àq noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifa di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko te kàttanal ko guddal aw fanam ba mottali mbooleem ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadim Rasul tam ànd kook mbooleem njabootu Serigne Touba gépp mbooleem kilifa dina yi mbooleem jullit yi ak taalibe yi mbokk yi niñ leen ko waxe woon noo ngi jàkkaarloo ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy ëttu Touba Mbella ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana ni ma leen ko waxe woon keroog di ci dalal jàngkatu xasaayid yi di ci dalal waxtaankati Serigne Touba yi di ci dalal it képp ko xam ne rek xam-xamam màcc na jëm ci dundu doomu aadama gi lu ko amal njariñ waaye mbokk yi dañoo féete ci genn wet muy minal xadimi ilal xadimi ñoo ngi jaajëfal bu baax ñi ñuy gunge ci seen émission bi di Kër Bamba Imo waaye seen site bii ngeen jàkkaarlool di Touba Mbella TV waaye xam ngeen ne am nañ fi baasit yoo xam ne mooy Kër Bamba Déco li ko tax a jóg it mooy képp ko xam ne am nga événement bu mu mën a doon boo jokkoo ak Kër Bamba Déco danañ la taaralal sa bis waaye indaale site bii nga xam ne mooy Touba Mbella TV ci boo ko bëggee mbokk yi noo ngi sant bu baax ki nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi di Serigne Malick Ndiaye soldaaru Serigne Touba soppeeb Serigne Abdou Karim bi taalibeb Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mahmadan noo ngi siyaare bu baax sunu xalifa bu tedd boobu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mahmadan di ñaan sunu borom guddal aw fanam waaye di siyaare mbooleem ak njabootam moo xam góor ñi ak jigéen ñi di siyaare mbooleem njabootu Cheikh Massamba gépp di siyaare bu baax sama Serigne Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Ndiol moom Serigne Moustapha Bassirou moom Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokk yi ni ñu leen ko waxee woon seen émission bi nga xam ne mooy ëttu Touba Mbella TV dafay mel ni bi passé gis na ngeen ñu dalaloon benn waxtaankat borom xam-xam bu mag nga xam ne émission boobu tasaaroo na ci àdduna bépp mbokk yépp di ko seetaan di ko bàyyi xel di nu woowee fu nekk di nu jaajëfal ci xam-xam bu sell bi waaye tey nag dañ leen defal surprise andil leen sunu mbokk sunu xarit sunu wëlëre jàngkatu xasaayid bu mag boo xam ne damay wax ne ku ko jëlul ci sa base ku ko jëlul ci say jàng ku amul programme woo ko ci rek day mel ni woo kenn muy Serigne Malick Gueye xasaayid mbokk yi kon tey sunu plateau ëttu Touba Mbella TV noo ngi fas yéene jàkkaarloo ak Serigne Malick Gueye TV Serigne Malick Gueye xasaayid kon Serigne Malick Gueye moom la ñu fas yéene dalal xam naa ci kanam lépp dana leer Serigne Malick lan ngay nuyoo xasida bismillah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bismillahi rahmani rahim إلا العلي بالمنتقى توسلي عليه خير صلوات المرسلين
إلا العلي بالمنتقى توسلي عليه خير صلوات المرسلين عن الإله والرسول لا رام تخولا وليقود ما أرام وجاءت كليا لخير المرسلين وتوسلوا بخير المرسلين ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله بالله يوصل من جميع المصيات وواقس بكل الناسيات أكرم بخير ربنا في سندفخا لخيرنا ما سانا فاندفا لو سكوري بعد أمد سرمدا ولا يوجه إلي كمدا لمن لا سوى يساخ كمدا حمد وشكر برداء سرمدا هو الإله والرحمن وهو الرحيم من أولي الأمان ما توجه الليل لي بلا توجيه شيئا من لي وخبلا نفس ياتينا لخير الله خدعا ولا إله إلا الله الله ربي سائرا وباطنا حيث أكون زفاء خاتنا ليست لإبليس علي من سبيل ينخو لخير أبدا مع الخبيل سقاوة إلى سواي تقصد واللي سواي من بدر رصد يسوق من له البرايا كلما يسوني في أبد مسلما ترد من قبل توجع الليل إلى سوى ربي الباي المعين أبل الله وأن لا خياسا كما ما خمنا جاء من ذا أبل الله وأن لا خياسا كما ما خمنا جاء من ذا نفى البلاء والعذاب والنكد لخيرنا وكل ما يفدي لقد أبى الله أن يواجه الخدر أو خير إلا شيئا من قدر لا يتوجه سبيل الدوان لي أبدا وفزت بردواني
رد سياتين لخير باخي من قبل خسد وخباب باخي جر اللعن والمفاسد إلى خيري بلا توجل زائلا يسوق الوائد والخار إلى سوايا ولو الوار ما للعين بالمكائد ما إلى سوايا والخليل خماو addi Cheikhul Khadim. macha allah Serigne Malick Gueye Xasaayit kon mbokk yi ñiy topp Touba Mbella TV dégg ngeen sunu invité Serigne Malick Gueye Xasaayit ni ma leen ko waxee léegi day mel ni ku am bis woote te woowoo ko rek da nga am loo manqué yaakaar naa loolu doon na ci misaal dégg ngeen léegi xasaayit gi mu yëkkati nga xam ne mbind mu leer mi ak maxaarijul xuruf fi nga génne maanaam ni ko sëriñ bi bindee noonu nga koy waxee. macha allah waaye sëñ Malick kon léegi dañu dugg ci waxtaan wi. ginnaaw bu ñu la bàyyee nga nuyoo ba noppi xam naa ci biir nuyoo bi dañ la laajaale kan mooy sëriñ Malick Gueye Xasaayit. alhamdulilah waaw sëriñ Malick Gueye Xasaayit mi ngi doon ndongaloo xam ni mi ngi cosaanoo dëkk bu naan Tiwaawan. Tiwaawan yàlla dogal. xam naa suñ ñoom soldaaru Bamba nañ ma sànni xeer waaye ay xéewal la waaye suñu waajur wu góor dëkk buñ naan Daaru Sëy di dëkkub Seex Jabel Sëy suñu waajur wu jigéen bi mu bàyyi ko Tiwaawan ñëw Daaru Sëy waaye ñun ñii Tiwaawan lañ ganoo jamono. Tiwaawan nga gënee jamono. Tiwaawan lañ gënee jamono. ñu ngi gane jamono 1985 28 mars ci quartier bu ñuy wax quartier Cheikh Awa Balla ci Tiwaawan foofu lañ gënee. diggante boobu ak léegi ñaata at la. diggante boobu léegi xam naa ni fanweer yi de moom mën naa tegal fanweer ak ñaar côté yooyu daal. ci diggante boobu ci nga jàng def ci lépp mën a tey doo toog nii di jàng xasaayit. waaw wàllum njàngum xasaayit nag moom xam naa ni mbiri Serigne Touba ak bëgg waaye lépp rek day moom. ndax ñun yàlla daa dogal bi ñuy jàng xasaayit bi may nekk école di jàngale arab boobu laay jàngale xasaayit ndax man dama tegoon ñaari mbir daan ñaar yi moom rek laay doon footballeur laay doon mbaa jànkatu xasaayit. kon yow bi nga xàmmee rek. waaw bi nga ne bëreet. waaw ñaari yoon yi nga jëloon. ñaari yoon yooyu rek laa tegoon benn nga nekk footballeur. waaw wala nga nekk jànkatu xasaayit. wala ma nekk jànkatu xasaayit. léegi kon day mel ni man yow ma la déggee day mel ni kon yow bi nga ne bëreet rek. waaw saytaane moo doon xëcc. waaw sëñ Tuubaa di xëcc. saytaan di xëcc sëñ Tuubaa di xëcc. te sax fukki maanaam xaalis bi ma njëkk a am ci àdduna nga xam ne mat na fukki junni ma njëkk koo téye ci àdduna. ci football laa ko amee. ci football mu ko amee woon. football laa ko amee kon xanaa aayoon nga de. waaw jotoon nañ ci xarañ xam naa dañuy bañ a tudd tur waaye kon sax ma tudd ka ma ko joxoon ndax booba dañoo amoon match boo xam ni. ban kii nga daan suyee football. waaw man nag moom damaa nekkoon milieu mais damaa nekkoon défense waaye daa mujj ñu teg ma sax nag faux ailier ndax maam coup franc milieu terrain moom man dama ko dugal rek coup franc milieu terrain moom. du rek dama ko dugal ñaar yëpp laay footballé. waaye gauche bi moom moo gën a soxla waaw. macha allah kon mbokk yi dégg ngeen ko sunu invité bi tey xam naa kon tey émission bu neex la ñu war a seq nag. wallaay ndeysaan. ndax li tax ma ne émission bu neex la ñu war a seq mooy moom bi mu jógee rek seytaane day xëcc ci wet gi sëñ Tuubaa day xëcc ci wet gi. ndax xam ngeen kenn ku nekk xam na ne football moom daganul kon day mel ni sëñ Tuubaa amati na ndam ci kon day bokk ci ay ndam yi sëñ Tuubaa. ndaw lu ganee jamono am ñaari bëgg-bëgg muy saytaane ni mu amee doole nga xam ne yàlla mel na ko kattanu ko ni deret di doxe ci siddiitu doomu aadama. wallaay ndeysaan saytaane mën a doxe noonu. dëgg la Sëñ Tuubaa fexe ba xëcc ci ndaw loolu jëme ko ci boppam. dëgg la Sëñ Malick. sa njàngum xasida noo ko commencé. ok sama njàngum xasida nag booba ndax damaa ñëw fekk sama waajur wu ñuy wax Baye Baara Mbaye dëkk Farbot ak sama bàjjen bu ñuy wax Soxna Xadi Njaay dëkk Ngaay
ak sama beneen bàjjen bu ñuy wax soxna Fama Ndiaye ak koo xam ni bàyyi la ci man mag la ci man ndax doon naa ànd ak samay waajur Serigne Modou Galas Mbaye léegi ñooñu ñëpp biñ dajee ñu doon man ak ñoom deret waaye fekk na may jàng xasida lu jiitu ma di leen xam ndax dama bëggoon njàng mi waaye bayit gi nga xam ne moom laa gënoon a jàpp maa ngi ko jàppee ci Serigne Fallou Ndiaye booba sax xaw ma ni ak xasida la mi ngi nekk ci kawin li yel yow ma yaa xayra muxli xada aji bila kulafin maanaam bayit googu dama ko jàppoon lool ba buñ daan def nii ay jàngi xale dañ daan defar baas man duñ ma baas loo ñi ma daan àndal dañ naa ma yow yaay jàngkat bi doo baas léegi nag man moom ñaari waxtu moom mën naa koy jàng bayit googu moom ndax booba moom dong laa xamoon te moom laa jàpp après ma jàpp si ndiidi nga xam ne yow waaye amul geneen bayit gu ma mën a teg ci si ndiidi nag maam yàlla lu si fa si ndiidi yàlla daal moom dinaa ko dànne waaye dara mënut cee tege ma jàpp yooyu nag fexe ba man ko ñaari bayit yooyu ma koy man di ko man léegi nag yaa xayra muxri laay jàng ba sonn ba ñaq doo ko jël bee waaye bee moom bu ma ko jëlee ñu xam ne maa ngi waaj a ñaan après ma sikkar sikkar nag moom sama foor la woon sikkar sa foor la woon sikkar ba nii damaa mën a sikkar waaw loo ñu may ci sikkar sikkar si mën naa leen ci may lu ngeen bëgg bismillah incha allah fa laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah Sëñ Bamba yaay waaja fa laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah Sëñ Bamba yaay waaja fa laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah Sëñ Bamba yaay waaja macha allah macha allah kon day mel ni ni ma ko waxee jamono bu nekk dama bëgg daal ku toog fii bu ne nangam mën na ko daal ñi koy seetaan ñëpp nañ xam ne lii mën na ko dëgg la waaw ndax bëgguma daal mën naa nangam daal mën naa daal weerante xuuxaan tekki waaw tubay wallaay waaw moom daal fii daal lu fii nit wax ne mën na ko dana ko wane ndax ñi ñuy seetaan sëñ Malick dëgg la dan di suñuy nawle nekk ñoo xamante Touba Mbira TV rek la ñuy siifur nga xam ne émission bi bu jàllee rek fu nekk lañ may woowee kon loolu lu am solo la te ay junne nit ñoo koy siifur kon ku fi toog daane nanga mën na ko daal dëgg la damay bëgg mu wane loolu dëgg la ba nit ñi xam ne lii sëñ Cheikh Ndiaye Gana wax sëñ Malick Gueye mën na ko waaye sikkar si ma mën ko ko su ma la déggee loolu ñu naa balaa nga naan naam ne fa da nga faa nekk kon loolu la ne fa wax nga dëgg waaw sëñ Malick Mbàkke dañuy continuer ci waxtaan wi incha allah ndax te dama bëgg waxtaan wi daal mu nekk émission boo xam ne daal benn lay doon sëñ Malick Gueye bi nga tàmbalee xasaayit ak léegi fan nga njëkk a toogee ci programme boo xamante ni leer na la fii moom programme bi mbooloo ñoo la tiim ñu invité la fa nga war a toog jàng nan nga ko programme ak bis boobu programme bi nga njëkk am war a dem daal nan nga ko sant réew. waaw maanaam programme bi nga xam ni moom laa njëkkee jàng ci àdduna. boobu sarax la. sarax waaw sarax ci ñu ko xamut. sarax maanaam booba sunu benn maam moo wàcc. léegi bi mu wàccee ma jóge école aw moon nag ay yére olof ay moyo rek laa jotoon am yu ma daan fubale sama benn xarit bu ñuy wax Thierno Dieng. mi ngi Allemagne mu may ma ab jàllaabi. mi ngi Allemagne. waaw léegi ma jël jàllaabi bi dem jël ay wëñ daal di koy ñaw nii daal di koy sol ndax kiloot bi bu mu feeñ rek. booba na ngaa boole jàng mi ak fubal bi. waaw maam jàng yooyu ba ma koy jàng keroog sanguwuma ndax damaa jàpp ni bu ma sangoo temps bi damay raw
ndax yàkkamti waaw programme. boobu yàkkamti naa ko te booba fexe ba li yeen xaada moom fexe naa ba mën naa ko. li yeen xaada. waaw fexe naa ba mën naa ko moom. boobu ban heure nga ko doon daj. boobu dama ko daan rajas bu neex rajas mu ko daan rajas. li yeen xaada mi man. ba lii heure boobu. rajas boobu nga rajasoon man nga ko rajas rek. ba ma rajasan. waaw nii ni ma toogee mën naa ko rajasan. may ñu ci dut ma dégg. bismillahi rahmaani rahim. li yeen xaada min man bil zirum toxo mana kitabun azizun sabduri ladulwana liyan khada min man bil zirum toxo mana kitabun azizun sabduri ladulwana yubasiruni bakhiyuna ji wakhdoho bisikiri lagi min jadi mursalul sana malau musdi faidi marawi bi khaba mukabadati saita nawal insa wal jinna ila man lakha kulli yati qad tawajjaha midadi wa aqlami wa qad kana lil mana yadkhulu man khaybara bi muallimi ila kalkali faidan yuril lafsa wal maghna sori wa mi khadat khairatati liman bi tawali fi hadaman bi ayukhna tuasilu aqlami illa allahi habidan bila khalwati wallahu abkha kama akhna tuasilu aqlami ila allahi habidan bila khalwati wallahu abkha kama akhna hadiyatu khadatil ajra warida ilaina kama khatay yabal khumru wal maghna wa ituqulu manna fati bil lafzikun wali khadara bi khair sayyidil anil husna nafa maliki masa ani khablu rudiyati wasirtu lahu abudan qadiman lazi asna badalian Allah khala rabb khairuhu warna rasulullahi fakhal wara usuna katabtu wa inni zakirun lastu sastika wani mahama asa anillahu isqadna
إلى دخولي جنة التي وعد متقون بلا مكر ولا غرور ولا سدراج ولا آفة ولا كدر ولا شيء يسونني أو يدرني في شيء آمين يا رب العالمين. macha allah Serigne Malick Gueye xasaayit xanaa kon lii mooy li nga ma wax ne ma booba nga ko mokkaloon. waaw boobu laa ko mokkaloon. moom moo tax naa koy mokkal ba léegi waaye li ma jaaxal mooy air bii bi nga yëkkati léegi sëñ Malick. air bi ba léegi damay dégg jàngkat yi ma ngi di ko jàng. waaw kon da nga wax ne yow daal jàngkat yi daal air bi ñuy jàng nii yow ba nga nekk gone nga ko mënoon. waaw ndax air bi ba ma koy jàng maa ngi ko jëlee sëñ Ablaye Seck. sëñ Ablaye Seck. waaw mu koy jàng mu doy waar. macha allah. sëñ Ablaye Seck ñëw dëkk bu ñuy wax Njiliween. jàng fa Layane Xaadax bii. njàng mi jàpp ma lool des ci man ndax booba bi ñuy doon gone maanaam baat bi daa guddi woon ci gone. booba ñun bu nee toog nañ ba minuit rek maanaam minuit moom daa guddi woon lool ci ñun. daa guddi woon waaw daa guddi woon. léegi nag ma ni man de tey moom dinaa dem ba ci jàng ya naa fa toog kiy jàng faaw naa ko gis ba xam ni muy toogee ak ni muy yore micro ba xam nan lay def ba ndax ma man lool. man booba loolu moo may indi si jàng yi ma daal di ñëw ci jàng yi damay nelaw ak a yeewu di nelaw ak a yeewu di nelaw ak a yeewu ba ma dégg ni ñi ngi annoncé sëñ Ablaye Seck ma daal di jóg. bi ma ñëwee bi may dugg ci baas bi sax dañ maa bëmax ndax booba ndaw laa waaye ma fexe rek buuxante bu wiiri ba beneen côté daal di dugg ki doon joxe café ma ñëw sëñ ji li du ma ko fàtte bi ma ñëwee mu daal di may jox kaas café ma naan ko ci laa yeewoo daal di ñëw nag toog ci gamaat bi ma ñëwee toog sëñ Ablaye di jàng li mu njëkk jàng rek mooy loolu rek man loolu dong laa ñu ko jàpp li ci des moom fàtte naa ko. mais li mu njëkk jàng mooy Layane Xaadax bi rek ma jàpp ko. léegi bi bët setee mu war Mercedes bu weex di génn di ñibbi sol grand bu weex ma ñëw daal di buuxante nii ba jàpp suuf ga mbubb mi nii téye ko nii bi ma téye mbubb mi nii damaa ko ngëpp. daw ba taxaw si wetu guy gi ñun suñu école daa amoon ak guy ci ginnaaw. waaw Pablo moo ma yoroon ma taxaw fa naan maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa xasaayid gi kii doon jàng nii yàlla naa dem ba xamante ak moom yàlla naa dem ba nii muy toogee ni yor micro di jàng yàlla naa dem ba man lii. daal di raayoo bis boobu nuyu ma ci kenn léegi nag samay morom ñi ko fekk. ñëpp jàppee ma dof te boobu dëgg la ci man. mën naa ni foofee fa laa jëlee nag ni force rek damaa war a jàng xasaayid force ak lu mën a xew far force. xanaa kon boobu nga commencé bàyyi football bi. boobu nag fekk na bis boobu sax am naa ci match bis boobu yaakaar naa suñu match bi 4 bit laa dugal. boobu xanaa mooy ñaan nga nangu. ndax booba dóor naa coup franc milieu terrain mu dugg dóor naa cornel dugal ko biñ amee penalty man lañ ko jox man ba dama ko dugal. amul lii dama koy dugal ba nii bu ñu génnee nii bal fii rek foo ko bëgg ma def ko fa. bu ñu génnee nii. waaw baax na bu ñu génnee dana essayé. incha allah nii rek bu ñëwoon fii ñu daal di def. baax na bu ñu génnee dana essayé. nga xam ni kon. maanaam barkeb xasaayit ma jàpp ni rek bu bum Sëñ Ablaye moomee ma laalan fas ci rek barke boobu moom la Sëñ Tuubaa dogal. moom la Sëñ Tuubaa dogal ba tey jii keroog bi ma ko nettalee fan yee ma dem fa mu jënd xaal bu mag. ma ñëw di rajas nii air bi moo naa ma air bi ngay rajas neex na lool ma di ko leeral. waaw ba mu xaw koo jàpp lool sax. ndeysaan waaye fi ne tey Sëñ Tuubaa def na maa ngi njabootam gi ñooy ànd. moom it même chose. moo tax sant rek. ne ci rek. macha allah ne ci sëriñ bi rek macha allah ak saa. sant rek macha allah sëñ Malick ci leeral bu am solo boobu nga xam ne kon mbokk yi dégg nañu sax njëlbeenug jàng. fi nga ko tàmbalee ba ci sëñ Ablaye Seck nga xam ne day mel ni kon foofu la sëriñ bi commencé wane boppam. lay ndees wan na ne daal kii daal léegi jànkatu xasaay la war a doon. li nga wax it mooy ni nga mëne woon football bi ni nga ko boolee nag xasaayit yi moo tax ndax. boo jàng xasaayit loo ko boolee rek ña ngi ci nekk leneen di man maanaam tey boo doon jàng xasaayit nekk footballeur na nga koy man boo nekkee woykat na nga koy man boo nekkee musicien na nga koy maanaam boo jàng xasaayit moom looy def rek
na nga koy man ndax xasaayit man da di ñaan gu nangu dëgg la ndax léegi na nga ko waxtu was lu aqlaami ilallaahi abidan nga xam ne ko xas àgg ci yàlla moom dara dut la të waaye kon sëñ Malick am na laaj bu am njariñ nag bu am solo bu ma amal njariñ bu ma la bëgg a laaj muy sa njëlbeenug jàng nan nga demee woon ak say mbokk ndeysaan looloot am sama njëlbeenug jàng ndax man am na ci bi ma tollee ci yenn at yi ay fukk jàpp fukk ak benn yàlla daa dogal jamono jooju sama waajur wu jigéen daa tawat ndeysaan yàlla dogal année ba ca topp sama waajur wu góor moom it daa tawat ndeysaan nga xam ni kon diiroog sama ndaw ñoom yoruñu ma bu dee ci wàllu liggéey nga xam ne ay xeeti bay ak yooyu sama waajur muy waajuru sëñ Bada Bada waaw maa ngi ko siyaare bu baax waajuram kooku moo ma toqi lu ci baree bari ci wàllu cawarte ak yaramu nangu macha allah moom moo ko def ci man waaye bi mu koy def ci man booba maanaam dama ko daan mere ndax daanaka sama bakkan bi la bëgg na jël waaye ndekete moo gën ci man ndeysaan booba xaw ma ko woon waaye lii la ma bëgg leen tey daa bëggan fu ñu jógee ma mën a jóg bu ñu jàppee ma jàpp bu ñu yenoo ma yenu moom loolu la ma bëgg leen waaye man booba xaw ma ko moom muy sama rakki papa lu jiitu loolu sama maam yoroon na ma fee ca Tiwaawan dëkk bu naam Mbodiène moo taqaloog Tiwaawan foofu dëkku Cheikh Ibrahima Fall la ñooñu ñoo meññ sama waajur wu jigéen nga xam ni man booba même sikar si am na ku daan sikar ku tudd Serigne Mbaye Sala ku siiw la boobu moom it li muy def mën na ko di ànd ak sama benn rakku papa bu tudd Góora Gueye di sikar bu ko defee man tam ma ànd ak ñoom waaye baatu gone day faral di neex boobu ñoom buñ sikaree buñ ko tegee fii man damay aw waaye dama koy réplice fu ñu ko teg dama koy réplique buñ ko wàccee ba ci suuf ma gën koo riitale ci suuf nii fi ne loolu yëpp ci laa ko jànge moo tax bi ma yàlla nattoo may roy sëñ Xaadim Gueye ma xam ni war naa mën a nekk ndax sëñ Tuubaa mag ñi nee nan noo ci duggee niñ ci taqi te man noonu laaj dugge dama ko bëgg man xasida dama ko bëgg man samay waajur d'accord nañ ci njàng mi surtout sama waajur wu jigéen nga xam ni daanañ ma ci conseil lu bëree bëri man am na lu bëree bëri lu gaar jànkat yu bëri yàlla dogal na jotuma cee jaar waaw loolu ndax man maam ñi nga xam ne ñoo ma dar dañoo teel a xam sama bëgg-bëgg waaye ñu teel a xam sama jikko ma créé nag sama yëfi bopp doon sama magum bopp avant tout teg samay tracé mooy man jànkatu xasida laay doon mbaa footballeur sëñ Tuubaa nag jëlee na football jànkat laay doon sama digg ak jàng xasida mbindeef du ci dox man lii laa njëkk a teg léegi ñépp d'accord ci biir d'accord googu ñu d'accord du ñàkk ñu bañ ci xol waaye duñ ma ko wax de ndax day am lu leen ci fekk te booba sama kii laa teg moo tax lu bari lu gaar jànkat xasida yi balaa nga ciy nekk ñu ne la sa famille bañ a gi sama famille bañuñu mbaa ku ci bañi da nga koo nëbb waaye li wérte leer jamono jii may wax ak yow ñëpp mu bëgg a jur kon yow sëñ Malick kon yow bokkoo ci jàngkatu xasaay di nga xam ne ñoom bi ñu nee bëri danaan dégg na nga taxawaalu ki day fo day caaxaan amul fu mu jëm liggéeyut nata yoon ndeyam yooyu yëpp daa woo ko dégg loolu benn yoon laa ko mas a déggee benn yoon te ka ma ko déggee li sëñ Gànna waxan rek yekkub jàmbur sëñ Gànna Maxtaar waaw ndeysaan yàlla na yàlla defal ko tawféex mu gën a gudd fan gën a mën a liggéeyal sëñ Tuubaa sëñ Gànna Maxtaar foofu sax dama far na taxaw bu baax waaye la mu waxan rek ci ni yekkub jàmbur kum daw sa biir loo ca wuti wan dangaa waane ka waxan loolu bokkuma ak moom aw sant te ba pare man ab géwal laa moom ab ñeeño la bokkunu famille bokkunu kër bokkunu fan yaroo waaye nag gis na may ànd ak ay doomam di jël ay doomam di leen yóbbu daayira léegi moom bu bëggee ku ko yewale ay xaram du ko am ndax damay ànd ak xaleem yi ay xaram waaw léegi nag bu ko defee foofu mu jël baat boobu kii nga xam ne amul palte amul place day taxawaalu sama papa jëlee ma Dakar Daaru Sëy
indi ma Dakar jox ma góor gu baax ñu koy wax Baye Talla Niang mu bokk ci taalibay Serigne Bara Mbacke ñu ngi koy siyaaraat lu bari ak soxnaam soo soxna ko di caam ñu yor ma may jàng métier di defar ay dàll yi yàlla def moom it lu ñuy def ci der rek mën naa ko lu ñuy def ci der mën naa ko ay kàngool sile dàll yëpp góor ak jigéen yëpp mën naa ko bal sax mën naa ko defar ci der lépp bal mën nga ko defar ci der ba du peer ay gants yi ñuy karaté sato mën naa ko liggéey dama koy defar yooyu yëpp mën naa ko defar waaye loolu lépp Sëñ Tuubaa da ko mëdd rek def ko xasida la ma man feeg la ma man feeg li ma man feeg lépp Sëñ Tuubaa da ko boole sotti ko xasaayit def ma ko suñu dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Sey jàng yu mag la yaakaar naa ba mu juddoogul lañ ko dala def ndax année bi ma ko jàngee muy daaw ci la amee juróom fukki at yu manqué benn. yow yaa ko jàng. nga xam ne daaw man maa ko jàng. yaa ko fanaan ba set.